waa kii dafay laaj mu ne nit yàlla yi nga xam ne seen martaba àgg na ci lab daal ndax mën nañoo sol nit ku jàngul alquran. ñaari kii boo seetee jàngu karamat la yaay nee na ñaar Cheikh Youssouf Nabani nee na gëm naa wàlliyu dekkal ku dee, gëm naa wàlliyu ñaan mu taw, gëm naa wàlliyu musal nit ci danger. mu ne ñaari kaar laa xam ne wóoruma bu ma see amit mosuma koo dégg fenn mosuma koo jàng fenn gëma it ne mën naa moo di benn bi moo di nit ku dee woon ba noppi ca ña dee woon ñu dundal ko mu dundaat di lekk di naan nekk ci nit ñi ab diir. nee na loolu moom duggagul boppam te mosu koo dégg ne benn wali wala benn yonent def na ko. ñaareel bi alquran ndax gannaaw alquran wàcc na ba noppi dootu wàccaat duñ ko wàcce ci kenn sol ko nit ku ko jàngul mosuma koo dégg mosuma koo gis. mu ne xam-xam waaw waaye alquran nit ki wattu te jàngul nee na moom boole na karaama yu wàllu yu def lu bare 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 ba mu mat ñaari xaaj yu rëy waaye noonu loolu mosu koo dégg mosu koo gis mosu la gis ku ne mën naa am. kon li gën a lëng lu doy waar la de man de mosuma koo dégg mosuma koo gis mosuma koo jàngit ci téere noonu Cheikh Youssouf Nabani wax moom laa ci wax.